nañu le président Ousmane Sonko mu sell mi fi su parrainage am yi Naby Vision pour mu commencer parrainer Macky Sall wil lay war a sóoli mayal réew mi jàmm loolu mooy dëgg gis nga tànk mayoo jaamu yàlla yi jàmm yow doo am jàmm Macky yàlla dafa bëgg doomu aadama yow yéex ngaa xam ne sa gaañi dañ la doon fen yàgg naa ko wax ñu may saaga ki xas donc tey rendre nga compte ne Macky Sall ma doon ba nga jëlee réew mi loo wax ñu ne yaaram kàlla ba ñu xamee ne yaa ngi pare fii mu toll nii gis nga leen ñu ngi paccaxoo ñii awe nii ñii nga topp si géwél ya nga àndoon ana Ablaye Mbaye Peex ana keneen ak keneen ak keneen ñi nga àndal géwélu Sénégal yu jigéen ñi ñu góor ñi ñoom Soda Mama dem nañu ak ñoom Daaro Mbay dem nañu kër Amadou Ba jubaluñu sa kër de kër Amadou Ba la ñu dem woyal Amadou Ba ba mu neex bu ñu doon gor la du ñu jóge ci yow bi ba ngay dem ba ñu gungee la loolu mooy yifu gor mais xam nga balaa ngay xam ne sénégalais mooy naafeq te sénégalais yu bare du ñu bëgg nit te yàlla tax dañu lay bëgg rek ndax poñetu àddina loolu rek moo ne ci réewum Sénégal moo yàq réew mi donc géwél yooyu tey Ablaye Mbaye Peex fi mu toll nii Amadou Ba koy jox dépense moo koy jox li mu bëgg léegi mu nga ca Amadou Ba xamatul kuy Macky kon yow defe naa ne bu dee am nga xel tuuti war nga xam ne sa gaañi dëgg la yàq nga Macky Sall li nga yàq kenn mënu koo wax waaye sa gaañi li ñu yàq kenn mënu koo wax te yàlla sax moo leen dul baal yéen amu leen fenn fu ma gis ci l'islam ñu wax ne li ngeen def ci réew mi da ngeen di texe Naby Vision parce que Macky Sall li nga rëy ci réew mi moo bare ñi dee ci sa nguur ñoo bare te dañu ne gis nga nguur boo ko yoree ku ci faqastalu sax yomal xiyaam yàlla dala koy laaj te li dee ci sa nguur gi dafa bare jigéen ñii nag nga jël nga tëj leen Macky Sall xoolal jigéen weer wu dee mu war a gis régal nga tëj jigéen ñu nekk ci coono nekk ci metti Macky Sall amal xol Macky Sall bàyyil doomu jàmbur yi muy góor muy jigéen lii la fi dase génneel ñi ne ci kaso bi loolu mooy dëgg parce que defuñu dara bëgg seen réew rek la ñu def bëgg rek réew mi baax képp ku fiy wax réew mi baax moo tax muy wax ñu bari dañu defe ne jëmmu la président Ousmane Sonko la sénégalais yi topp man de topp ma jëmmu la président Ousmane Sonko wax dëgg si yàlla ndax am na ñu ko gën a jantal am na ñu ko gën a rafet am na ñu ko gën a riis am na ñu ko gën a jàkk alxuraan déedéet topp ñu ko loolu dafa ñëw bëgg defar réew mi te yàlla tax mu wone ko nag au début moom place bu mu dem di liggéey mairie bele dafa xaaj alalam ba mu nekkee assemblée dafa xaaj alalam di ko joxe kon kooku bu ñu diggee ne bu toogee dina liggéey réew mi kon dañu koy nangu te am na fulla am na fayda am na jom am na fit te am nay fulla buy ànd ak nit bu ko wóoree ne kii la mu ko sant mu liggéey du ko def billahi da koy teggi Macky li tax sénégalais yi ànd ak le président Ousmane Sonko dañu sonn Macky imaginer yow balaa ngay juddu avant indépendance ba ñu am ñu ne dañ ñu jox indépendance ca Senghor ca Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci yow yéen ak ñuy noot ñeenti président yëpp da ngeen a naan deretu askan bi jël suñu alal yow nga ñëwoon wax ñu ne dafa nee après l'indépendance ñëpp am yaakaar ci yow nga ñëw tas yaakaaru ñëpp léegi nag am nañu yaakaar ci le président Ousmane Sonko c'est très bien lii juge yi def yow dama bëgg nga mel ni coquette gis nga coquette borom bu ko solee danaan kok li muy bare bir bi yëpp mais bu paree bu ko dencee mu ne teg melal noonu parce que xam nga lu tax xoolal fan yi nga waxee rek ne le président Ousmane Sonko fan yi juge bi ne dañ koy jox nañ dañu koy bàyyi mu bokk Macky ndax gis nga réseaux sociaux yi ñu talaat la di la saaga Naby Vision ndax gis nga sénégalais yi ñu lay wax lu ñaaw kon nag Macky delloo sil sa xel bu baax a baax Macky àddina amul solo àddina dafa gaaw de gis nga ñii lay wax naan la defal sénégalais yi lu bon tëjal sénégalais yi xulool ak sa askan Macky Sall benn Sinwaa du ñëw Sénégal nga dee mu lay ñaanal sa bàmmeel yàgg bu dee Sénégal lañ lay suul
sénégalais yi rek ñoo la mën a ñaanal te bul xeeb ñaan nag bul xeeb ñaan te yow da nga tooñ sénégalais yi yow boo doon am nga jom da ngay taxaw jéggalu sénégalais yi te nga bàyyi képp ku bëgg a bokk mu am parrainage yu set nga bàyyi ko mu bokk démocratie bi nga fekkoon ci réew mi akas néew yàq nga ko lépp nga yàq Macky Sall fu nit dugg yàq nga ko li gën a metteeti nga bëggoon jaxase xeetu tukulóor yeeg yeneen xeet yi Sénégal yëpp lànk Sénégal yëpp tukulóor yu baax yëpp lànk yeneen xeet yëpp lànk ne ñun Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay balaa ngeen di xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais maam Hawa ci suuf lañ ko defaree te nee nañu ñun ñëpp setam lañu ndax Sénégal mos ngeen gis ku dee ñu suul ko ci kaw asamaan si ñun ñëpp ci suuf lañ ñuy suul kon ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te loolu nga ñëw yow ak sa gouvernement ak sa mbokk ngeen bëggoon ko yàq gàcce ngaalaama sénégalais yi ñu reyante defal nit ñi ba nit ñi delloo ci seen xel mën a ànd ñëpp ànd ak le président Ousmane Sonko waa Macky Sall lu réew mi bëgg yëpp na nga bàyyi le président Ousmane Sonko benn projet bu leen ko fi yëkkateeti parce que jaru ko yéen ay daanu rek lu ngeen fi yëkkati Macky Sall loo fi yëkkati gis nga sa gaañi yàgg naa la ko wax ñoom xam nga luñ la naral sénégalais yi summi la taatu neen solal la kilote comme yeneen président yi ñu ko def ñu solal la kilote la sa gaañi di kontaan bul defee ni ñi nga àndal ñëpp la bëgg de Naby Vision déedéet li ci ëpp ci ñi nga àndal sa dirigeant yi kenn bëggu la ci faale wuñu la respecté wuñu la joxuñu la cër parce que yow joxoo kenn cër loolu mooy wax ci di wax ne nag sénégalais yi amuñu affaire ak nit njaay damay naan Macky Sall dama koy xoolee màggetum golo bu nekkee sa tool boo ko dàqee day bàyyi ba mu xam ne dàq nga ko mu dellusiwaat boo ne nii rek mu tëdd di nelaw nga kii de du jóg mën naa dem kër ga te ñëw wallaay boo demee kër ga balaa ngay egsi mu jeexal taatu mango ya kooku mooy Macky Sall dangaa rancune Macky dangaa iñaan moo baaxul dangay bàyyi iñaan beeg iñañi bi nga xam ne réew mi sa baay accouché ko comme ni ma la koy waxee sa yaay biiru ko sa baay accouché wu ko sa baay ngéntewu ko réew mi ñëpp ko bokk donc yow bañ la dénkee réew boo defoon yëfu nit kon li la dal tey du la dal moo tax beew baaxul yàlla bëggul ku beew yàgg naa ko wax Macky yàlla bëggul ku beew te danga gaaw a beew amal gàcce nag nga seet ci yàlla suñu borom sénégalais yi sonn nañu ñi ne ci diaspora bi sonn nañu ñi nekk Sénégal yërëm naa leen Macky marché bu baax sax sénégalais yi amuñu Macky ceeb seer te sénégalais defe na ne ceeb rek mooy lekk nga xañ leen dund boole ko xañ leen jàmm boole ko di leen sosal di dugal ci kaso bi xoolal Diop Taïf sama doom jooju xale bu baax xale bu dal booy wax ak moom da ngay xam ne xale bu baax la réew mi rek la bëgg Macky ànd ak le président Ousmane Sonko du deli déedéet bëgg réew mi ñi bëgg réew mi ñooy ànd ak le président Ousmane Sonko loolu mooy dëgg parce que moom moo fi indi projet bu ñu doy gannaaw yow ba nga indee sa projet mu doyoon ñëpp àndoon ak yow sa projet doyatuñu parce que sa projet la nga doon wax yëpp du dëgg kayit rek nga doon wone yow waxu kayit rek nga wax wone kayit rek maquette bu baax sax defaroo ko woon le président Ousmane Sonko defar nañu maquette wax na li mu nar ànd ak Sénégal te le président Ousmane Sonko li ma ci gën a ne du wax man kese danaan man ak yéen doomu réew mi parce que wax na dëgg mënu ko liggéey moom kese ku nekk day am fu mu jàpp ci fulla ak fayda gëm yàlla bañ a sàcc aalisu askan bi Naby Vision loolu mooy réew man daal li ma lay wax man moom duma la neexal yow xam nga newoon naa la bi ma mujjee génne boo génnee nga waxati loo warut a wax bu ma génnee fii dootoo ko ñaareel tey nag dama génn pour wax la recours bu la ko gaañi defloo àddina jaru joxe ngeen fiisu parrainage le président Ousmane Sonko bàyyi leen ko mu bokk
te dafa war a bokk lu mu am mu jël keneen lu mu am mu jël loolu mooy dëgg àddina noonu lay doxee Macky Sall photo bu waay toog lal bu waay toog dana ko mos a jóg keneen toog ci yaa mu jóg ci jóginu yàlla rey la nga dee yaa yàlla feebaral la bu dee place la yàlla ñu changé la keneen ñëw segem retraite ci àddina bi sax dañ koy am waxantumaa nga nekkoon ancien président te yow loo yàqule yaa ko yàq say mbokk nett ko bandum yi ak say am di jàmm ak say xarit ak say dëkkandoo yéen a ko yàq alalu réew mi nag bi ngeen séddoo defe ne bu ngeen ko séddoo dina leen jik du leen jik yow nag lii gën a metti lii tooy ci yow lay tooyee Macky Sall ndax sénégalais yi nag yow la ñu dénk nga yëkkati li ñu la dénk jox ko ñu manul liggéey xamul lu ñuy def wax ak nit sax xamuñu ko sos rek ak wax lu dul dëgg ak yàq kon nag Macky dama bëgg nga xoolaat sa bopp bu baax a baax xoolal bi nga di doo bokk ak léegi li nga daj yaa ngi noonu tey ngay soog a xam ne sa nit ñi mënuñu la sax défendre yaa nga toog mer ba funki naan waaw def naa fi talibale man pont yi ma def nag autoroute yi nag lu tax ñoom wax kenn du ko wax duñu ko wax parce que amoo fulla amoo fayda rankine nga dangay bàyyi iñaan bi nga dellu si nga xam ne ni nga juddoo noonu ngay delloo Macky àddina bii dafa gàtt te gis nga ñi lay jay tey suba boo duggee ci kàmb dañuy fa la ñu lay bàyyi gisuma kenn ci APR sa dirigeant yi nga ànd xëy na am na ñu ne ci tuus yi ñoo xam ne àndoon nañu yow bu njëkk xëy na am na ñu das ñoo xam ne xëy na booy daanu ñu ñëw ne la yaa ngi daanu moytu waaye sa dirigeant yi loo gën a def lu bon pour nga génn ci réew mi génn bu bon ñoom loolu la ñu bëggoon waxoon naa la ne sa parti fu mu jaar tas parce que yow da nga war yow tamit. Naby Vision. te war baaxul ab askan kenn du leen war Macky comme war nga askan bi xale yu bare dee nañu justice amul ngay tëj ñi nga xam ne defuñu dara waxuñu man li ma jaaxal ñi ngay tëj waxuñu defuñu duñu def dara yow suñu yaay xaw ma nu mu tudd Khadija la xaw ma nu mu tudd kooku nga tëj ci kaso bi yow kooku bàyyi ay xale yu ndaw keneen noonu xoolal ndaw soosu nekk di wax léegi Walfa ndeysaan buy wax sax sa yaram day daw saa yu waxee day jooy parce que dafa gis lu mu mosul gis ci sa nguur gi lañu gis lu ñu mosut a gis kenn mosul gis lii yow da nga mel ni saytaani ngay liggéeyal Macky Sall bu dee jullit nga tuubaatal parce que boo deewee nii da ngay dem safara kenn mënu la teree dem safara ñi nga jooyloo bare nañu askan bi yëpp jooy nañ sa nguur bi gisuma ku fi jooyu ñi nga àndal sax seen rongoñ génneel nga ko ñoom ñëpp mais nag ñoom ay naafeq lañ loolu mooy wax ci su si alalu askan bi fan la ñuy jëlee milliards yi ñuy wax Amadou Ba bii mi di wër di dem diaspora bi di yëkkati xaalis bu dul jeex di ko joxe ay 6 millions ngay dégg ay 4 millions ay 5 millions alal boobu suñu alal la Macky Sall pourquoi nga jox ko Amadou Ba muy wondaaloo suñu alal ah pourquoi Amadou Ba war a wondaaloo boobu alal te réew maa ngi ni ngeen jël courant seeral hôpital yi dégg naa ku dugg pour nga faju sax dafa jafe moo tax docteur yi di mere sénégalais boo ñëwee di faju ji ñu lay jànni docteur yu bare dañuy jànni waate parce que seen métier la ba pare mën nañu ko bëgg nañ ko def waaye amuñu luñ ko defee loolu day énervé nit docteur bu yore malade xool taabal bi yëpp xool saal bi yëpp gisul dara piqûre bu mu war a piqûre nu muy sauver malade bi sax amu ko da koy énervé yow li ne ci réew mi li fi yàq yow ak say nit ñi Macky Sall kenn mënu koo wax. Naby Vision. say nit ñi danga leen war a yóbbu ci juge ñu juger leen muy Amadou Ba muy ñoom ñëpp loolu mooy dëkk dañ leen war a juger bu ñu leen juger ba pare yow ñu juger la yow dañ la war a juger parce que li nga reylu ci réew mi moo bare parce que li tax ma ne yaa ko reylu parce que yow la ñu joxoon suñu réew matuloo kilifa day mat du ñu la jox réew nga ne naa noos Macky dañ la jox réew bi rek nga ne da ngay noos boobu nag moom nga reyee sa bopp reyaale réew mi
jigoo réew mi de jigoo réew mi billaay jigoo Sénégal yow ba nga toogee li gën a ñaaw moom nga indi mooy xuloo jigéen ñoo xam ne jigéenu Sénégal yi nga xam ne boo leen gisoon jigéenu Sénégal yépp laa wax ne génnewuma ci kenn xëy na am nañu bonoon mais am na ñoo xam ne kenn mosu leen dégg ci yenn yi ba nga ñëwee la ñu dégg jigéen ñi da ngay gis kuy saaga bi boo ko xoolee da ngay naan ndeysaan malgré du ko bëgg mais fekk yow say nit dañuy topp nit ñi di leen saaga di leen xas te gënuñu nit ñi kuy tax nga ngay saaga nit ki Macky Sall moomu tax ngay saaga du Macky Sall doo ko gis alaxira du la gis du la tal alaxira dama ne alaxira Macky Sall yàlla dafa ne yow da ngay nekk taatu neen yow doo sol tubéy doo sol dara ni ñu la suulee woon Macky Sall sax loolu sax da nga ko war a xalaat juróom-ñaar sénégalais il faut ñu xam ne juróom-ñaari mètre pelkaat ku ñu ko suulaale juróom-ñaari mètre pelkaat ñu suul la ko ay seekali seekal mais pelkaat ba day nopp kon taatu neen la ñuy jógee waaye yow koo xam ne alaxira taatu neen ngay jógee est-ce que liñ fi def yëpp jaroon na ko Macky Naby Vision li fi am yëpp njaboot gi fi dee yëpp ak ñi dugg ci géej gi ndax ñàkk liggéey te milliards man ba ma juddoo ba léegi milliards yi dugg ci réew mi laay laaj fan la ñu dugg milliards yi où sont les milliards ana milliards yi Macky Sall nga naan milliards ñoom ñu naan milliards ana milliards yi lu ngeen ci def mënu leen wax lu ngeen ci def liggéeyu leen ci dara defu leen ci tus ba pare mu boole di tëj nit ñi boole di sosal nit ñi boole bëgg teye kii du dem mais le président Ousmane Sonko Macky ndaw la boo ko iñaanee tey boo ko teyee tey bu subaa yàlla mën na ko indiwaat te bés bu gañee yow yaay am gàcce mag ñi ne ci réew mi duñ la wax dëgg parce que dañu la ragal parce que da nga rankine da nga soxor ba mag ñi ñemewuñu la wax dëgg parce que defe nañ ne buñ la waxee dëgg nga tëj leen ca kaso ba te ay mag lañu ñoo yey seetoo yàlla seetoo yonant bi seetoo kenn doole looy def rek doole booy wax doole looy def doole àddina jaru ko le président Ousmane Sonko mii daal bëgg naa projet yi na yem fii yemaleel projet yi fii projet yi na jeex sa nit ñi laay naan offensel ak ñi la koy defal yomal xiyaam du ngeen daje de ku ci nekk boo deewee bàmmeel ba ngay dugg Macky Sall projet yi laa ne muy projet Adji Sarr bi ngeen di naan da ngeen ko yëkkati dégg naa yéen a ngi koy wax yéen a ngi waxaat da ngeen di yëkkati xaw ma ban projet jox ngeen ko fi su parrainage am Macky Sall golo sax dafa am jom waxantuma nit njaay Macky am nga ay doom am nga doom bu jigéen mu war a sëy xoolal Sénégal ba mu jeex soo yëkkati woon ay milliards kenn du takk sa doom rey nga sa njaboot lor nga leen ku sëy ak sa njaboot ala lay tax du dañu leen di bëgg parce que nit ñi yow la ñu bañ en fait parce que yaa fi def lu fi kenn mësut a def te dafa ñaaw ni nga doxalee moo ñaaw moo ruslu Afrique yépp di coow sa tur Afrique yépp di wax sa bonaay nga taxawu sénégalais yi toog ci suñu kontooru xol yi nit ñi di saaga say nit di xas ngay dóor ngay tëj xoolal diaspora bi ñaata jigéen ay mag da ngay gis mag boo xam ne dafa mag be buy wax ak yow danaan ñemewu ma dem lu tax ñemewoo dem man kat dama waxoon lii ci Macky wala man kat ànduma ak Macky Sonko laa àndal bu ma demee mu tëj ma loolu du adresse bu rafet ab doomu aadama day xool boppam day xool li nekk ci gannaaw ak lii ñëw Macky dee dafa gaaw gis nga fii mu toll nii fii ak 2024 man mii toog xaw ma ndax dinaa ko fekki foofu sax dafa sore fii ak bu ma jógee fii war a dugg ci sama néeg xaw ma ndax dinaa yeew wala duma yeew wala dinaa jóg fi ma toog Naby Vision donc képp ku la naan téyel le président Ousmane Sonko mu bañ a bokk wax na la lu mu xamul Macky mayal sa bopp jàmm te may askan bi jàmm tànk jaamu yàlla yi nga tànk amuñu jàmm yow doo am jàmm man ba ma juddoo ba léegi mosuma gis président bu réewee ni yow mag bu réewee ni yow mosuma ko gis ci àddina
yow sa problème mooy da nga réew parce que da nga dugg ci nguur gi gis loo mësut a gis nga fuuy googu nag mooy yàq nit bu fuuyee rek yàqal àddina kon nit day seetaat boppam fi nga jaar yépp ak sa nit ñi li nga leen defal yépp tey jii ñëpp nga ca Amadou Ba waa APR bu Amadou Ba wootee ñëpp dañuy daw ndax defe nañ ne Amadou Ba mooy nekk président wàcc leen yéen waa APR wàcc leen ba ci suuf ñun ñu toog seen ko Amadou Ba mënu fi nekk président kenn àndut ak Amadou Ba kon nag le président Ousmane Sonko ndaw la li mu indi doy nañu xam nañu ne ki lay woo ne la kaay ñu bokk liggéey kooku moo gën ki lay naan ay ca demal defi lu la neex du ngeen benn génération le président Ousmane Sonko ak sa génération du benn Ousmane Sonko li ngay xalaat ci moom du nit ku bon mën na am li ngay xalaat ne bu yéegee yéen ñëpp da leen di tëj mën na am du ko def président wu Mali gi dafa ne indi leen alalu askan bi ngeen teg ko ci taabal bi bu boobaa yéen ñëpp ngeen indi alalu askan bi teg ko ci taabal bi Macky kër yi ñu wax yëpp danga ko am alal boobu mënoo koo liggéey ci àddina c'est impossible billahi Macky mënoo ko liggéey Amadou Ba këram gele benn kër gi rek mënu ko liggéey keneen noonu yéen ñëpp seen état sa état bi yëpp li ñu yore même ci jigéen ñi ma fàttali la nag ñoo ngi gërëm Adja Mimi Touré maa ngi koy gërëm bu baax di ko nuyu dégg naa mu wax ci financement fees la yi naata Samba yore ma gis ñu ne naata dafa génn di ko tontu naata yow waroo tontu Mimi Adja Mimi li mu wax dëgg la yow naata financement yi la Macky Sall la jox yow dañu la war a auditer nga wax ana xaalis bi foo dugal financement bi yow Saudi fale danga fa am ay xarit Saudi financé nga leen ñetti yoon te am na dëkk yoo xam ne ba léegi financé woo leen nga dugg ci diaspora bi jaxase diaspora bi yow naata sàmm wut ay ñu nekk ci parti APR xaritoog ñoom beddi ñeneen ña financé ñii ne ñii doo leen financé parce que jubóowoog ñoom naata looy wax yow naata waroo wax yow dangaa war a noppi parce que ñi yàq ci diaspora bi ñi yàqal Macky Sall te le premier yow ci nga bokk ci jigéen ñi ndax li ñu la jox yéen Macky Sall dafa ne woon alalu askan bi yépp la yow da nga seet ñooy beddi ak ñooy fal naka ngay joxee Saudi ñetti yoon mbokk sénégalais financement yeneen dëkk yi kenn mosu leen jox parce que yaa nga fa say xarit yaa nga fa say mbokk foo financement yi day am lu ne da ngeen koy def yéen kon nag naata financement ya ngay joxe Saudi daa am lu tax nga koy joxe Mimi wax na dëgg financement yi da ngeen jaxase Sénégal jaxase sénégalais yi nekk diaspora bi mbokku sénégalais yi bu leen kenn nax du diaspora bi yépp la ñu jox de man de fii laa nekk Liban ñaari dërëmu financement naata Samb mosuma koo gis fii dugul Liban ñun bokkuñu ci ñu lekk financement bi nam naata Samb waxi ban diaspora la ko jox diggante France Italie dëkk yooyu daal la dugg dëkk yooyu say xarit a fa ne moo tax nga leen di financer Naby Vision kon nag naata Samb xalalu askan bi di nga ko guxee parce que yow da nga jaxase sax da nga jaxase Macky Sall ak sénégalais ndax financement yooyu Mimi wax na dëgg Mimi Touré lu dëgg bu wér pem nga la wax financement yi c'est ay fen la ay tàppale la may wax mu naan xaw ma 40 xaw ma lan département génneel kayit yi génneel ñan nga financé ana jigéen ñi nga financé indil kayit yi nga teg ko après Macky Sall dañuy fay ñoom nañu fay loolu mooy dëgg financé woo fenn da nga wut fu la neex yow fii nit jóge na Liban ñëw ca sa bureau ba ne danga may xeex moo tax nga xaritoog moom ne ko dinaa la indil financement yow laa koy indil yow yaay tax ma koy indi mu ñëw fii naan moom mu ñëw fii naan waa Liban maa leen di indil financement yi ana financement yi moom dafa mën a indi financement yow nga toog ba léegi war a wax waxu nit naata Samba Mimi di la wax dëgg bu wér peng bu kenn mënut a teggi gis nga lu ñëpp bokk ñëpp dañ ci war a yem gis nga kiy séddale dafa war a sédd ñëpp même bu ñàkkee waaye yow say xarit ak say àndandoo ak say mbokk ñoom nga jox
aha say xarit ak say mbokk ak say àndandoo ñoom nga jox waaw loolu nga def kon nag financement bul wax ne diaspora bi yëpp nga joxuloo diaspora bi yëpp de diaspora bi yëpp dëkk yu bari nee nañu gisuñu sa financement gisuñu la bay gis sa financement pour mu ke leer ci yow mu leer ci sa nopp man nag duma mimi naata boo génnee tontu ma su ma génnee danaa la tontu ba nga xam ne yaag ñànkatang ngay mel ni ñànkatangu tukulóor xam ngeen tukulóor yi mënuñu ñànkatang dof yi mënuñu ñànkatang tukulóor yi rek mënuñu ñànkatang bu ñuy ñànkatang dañ ciy sotti ndox bi mu mel ni ñoom kàdd lay def mënuñu ñànkatang ngay mel ni ñànkatangu tukulóor naata ñuy wax nga ne dangay tontu mimi ñàkk fay ñàkk jom ñàkk personnalité yow yaay kan naata sàmb yow yaay kan yéen lan ngeen teg seen bopp yéen kaña ngeen fi doon dara Macky Sall mi tax nit ñi xam leen Macky Sall sax da ngeen ko rendi wut paaka rendi ko jamate ko ba mu sedd nguur bi nee naa Macky Sall bandi la woyu la man Macky Sall damay laajte ndax nit la wala jinne la parce que Macky Sall normalement yéen waru leen wax jeexal na yéen ñëpp yéen a ngay daw ca Amadou Ba yéen a ngay wut yeneen di deer ci suuf yéen a ngay wut ku leen àndal parce que Macky Sall da ngeen ne jeexal na ta Naby Vision. amu leen kóllëre ñu ñàkk kóllëre ngeen yéen a yàq réew mi yéen waa appee guerre appee problème bennoo bokk mbëkkante bennoo bokk fenante bennoo bokk du ngeen rus leen yàlla rus wax nañu def lii nañu wax lii panel ay coordonné la pour ngeen mën a gën a coordonné ngeen xamante ci nekk ay xarit nekk ay doomu ndey réew mi pour ñu defal ko il faut ñu waxante dëgg yéen waa Pastef le président Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi yéen loolu mooy seen combat tey naka ngeen di def naka la ñuy def ñun ñëpp man aw ma carte Pastef de mosuma amit carte membre Macky Sall parce que man duma picc man yàlla daf ma libéré indi ma ci réew mi wutaluma benn carte newuma bi may wàcc yàlla joxuma carte alxuraan bi la ma jox ne ma dee ko tari del wax lii ci yonante bi dee ko julli ci yonante bi del julli del jaamu yàlla del dem màkk boo ko mane del dindi asaka del woor del def yi waaye ana kayit bu yàlla tafal nit ñi kon nag bu Pastef amee carte membre ku amul carte membre rek da ngeen di naan bokkul ci yéen am na ñoo xam ne Ousmane Sonko gisu leen xamu leen te bu ñuy vatel ko am na ñoo xam ne yéen gisu leen xamu leen li ñuy liggéey ci parti APR yi déggal ma ne APR kon yi mbaam yi xaj yi lu ñuy liggéey ci parti Ousmane Sonko yéen xamu leen ko kon nag bu ngeen ne ku jóge ca Macky Sall du ngeen ko accepté kon yéen seen parti bi Ousmane Sonko du yéeg pale barki Rasulaay maa leen ko wax ñi nekk ci Ousmane Sonko li ci ëpp dañoo bàyyi parti ñëw ci parti kon kam leen daawun bu leen def ni waa APR gis nga Macky Sall lu ko yàqal lii waa Pastef di def moo yàqal Macky Sall di beddi nit loolu moo yàqal Macky Sall donc la ne ci Macky mooy nekkaat ci yéen rek li ne ci Macky mooy ñëw nekk ci yéen waa Pastef wala ru ko raw nekk ci yéen Naby Vision. dégg naa nag jiji di ko wax gis naa it ki woote ci laay fam te kooku man xam naa ko bu baax yàgg na xeexal le président Ousmane Sonko kon nag waru leen beddi woowaat leen ko ngeen waxtaan ak moom ngeen delloosi ko mu ñëw ci parti bi parce que ñun benn carte rek daf ñuy pertal te bëgguñu benn doomu aadama raw ñu bu ñu naree defar Sénégal ñi sikkañeek ñi sikkul ñëpp nañu boot ñëpp ndax yàlla bu la booleeg nit am na lu tax mu boole la ak moom du ngeen gis jigéen buy sëy góor guy màndi góor gu bon góor guy dóore góor guy saaga jigéen ba toog fa di muñ ba góor gi xëy ne ko man lépp lu ma doon def bàyyi naa ndax ni nga mel bu jëkkër ja demee ba ñëw buy dóor mu sang ba mu set bu jëkkër ga dee nga sang ba mu set defar ba mu baax bés day jot yàlla génnee lépp lu bon ci moom mu ñëw ne ah man kat wax dëgg li ma la def yépp jéggal ma ci lépp bàyyi naa loolu gisu leen doom ju bon ba mu yàgg mu ñëwaat
gisu leen nit ku nekk caga bi ci yàgg mu ñëwaat nekk nit ku baax yéen pourquoi yéen ngeen bëgg a beddi bu leen beddi bu ñiy beddi yéen a bañ le président Ousmane Sonko pour mu clair ci yéen a ko bëggul. Naby Vision. man nag li may wax duma ko ragal parce que man xam ngeen man ay parti man resuma ay parti man xam nga kan moom tax may politique projet ak le président Ousmane Sonko parce que wax naa leen ko fii nee naa leen man le président Ousmane Sonko bu ñu ne du bokk waxoon naa leen ko kon sama carte duma ko vatel kenn ci réewum Sénégal gisuma ku ma ko jaral man moo ma doy moom laay vatel suñu ne du bokk nag duma vatel kenn waaye yéen ay bu leen këpp seen sarax waaye bu leen këpp seen sarax bu leen këppal le président Ousmane saraxam ndeysaan sonn na torop yéen li ngeen war a wax fi mu toll nii mooy da ngeen war a suudawu jéem a def ay débat yoo xam ne naka ngeen di def ba le président Ousmane Sonko génn loolu mooy wax ci gis nga ñii di live bàyyi leen di leen saaga bu leen defee ne ñii live Akhenaton bu leen defee ne amul nit de Jiji Mele bu leen defee ne amul nit de Maam Seen ca France bu leen defee ne amul nit de Betty bu leen defee ne amul nit de Moussa Camara Mele bu leen ko xeeb de Ousmane Tounkara bu leen ko xeeb de ñu bari bu leen xeeb gis nga ñii live am na ci ñoo xam ne li ñuy liggéeyal le président Ousmane Sonko ci suuf yéen ñi ñu jox ndombo tànk ngeen ne ci kaw liggéeyu leen ko. Naby Vision. yéen liggéeyu leen xaaj bi kon nag réew mi buñ ko bëggee defar il faut ñu waxante dëgg sénégalais ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Macky Sall ba mu bëggee ñi ëpp ci waa Ablaye Wade moo tax Macky Sall gën leen a man politique ñi ëpp ci waa Ablaye Wade ñoo ñëwoon ci moom mu uuf parce que bëggoon na yéen nag le président Ousmane bëgg nekk ci kaso bi ngeen di beddi ñii di dugal ñii di bàyyi bëgg ñii di bàyyi ñii loolu du dëgg du yoon xoolaat leen seen bopp nag te ngeen def très attention balaa muy trop tard doomu jàmbur ji mënul sonn ba egg fii ngeen bëgg ko beddil kuy bokk ku dul bokk loolu du dëgg tegu leen ko ci yoonaa dégg ngeen bu baax li ma wax man nag Pastef yàlla def na awma ca kenn ku ma ragal ku ma ci jox cër ma jox la ku ma ci respecté ma respecté la waaye ku ma respecté wul duma la respecté donc doomu jàmbur ji ne ci kaso bi rek war na tax ngeen bàyyi seen xuuriyoo beeg seen ŋaaroo bi parce que bu ngeen koy def da ngeen di mel ni waa APR yéen a may dégg wala comprendre ngeen ma su ngeen bëggee def li fi APR def kon da ngeen di xajamal li le président Ousmane Sonko liggéey mu sell mu sonn ci lool man li ma wax fu ma manti toog dama koy wax bu ma jàkkaarloo nag le président Ousmane Sonko dama ko koy wax moom bu nekkul candidat ku mu fi teg vatelu ma ko sama yoon newu ci man moom laa àndal awuma beneen leader lijjantewuma kenn moom laa lijjante pour mu keleer Naby Vision. man nag ku ma xamul dégg nga ma kon nag delloo si leen xel yi te yàlla tax le président Ousmane Sonko bu ngeen bëggee ànd ak moom da ngeen koy jéem a roy nit booy ànd ak moom da nga koy roy gis nga Macky Sall ñi muy àndal comme Macky Sall dafa bon ñoom ñëpp dañu roy Macky Sall ci bon man ñoo toroxal man ñoo xas man ñoo sosal man ñoo amuñu xol man ñoo dugal ci kaso bi man ñoo def yépp parce que Macky Sall amul xol ñu xool ca Macky Sall xam ne Macky dafa bon ñu ne nañu bon ni moom day kontaan kon nag le président Ousmane Sonko dafa sell dafa baax dafa yaatu day baale day bàyyi day lépp lu baax da koy def kon nag yéen jéem leen roy ci moom bu ngeen ko bëggee waaw bu ngeen ko bëggee roy leen ci le président Ousmane Sonko parce que la newoon ca APR mu ngi ci yéen mu ngi ci yéen waa Pastef maa leen ko wax man Sokhna Awa fii ci Liban Mbirou man waxoon naa leen ne man tooguma fi di jënd carte membre kenn ñu may tànk bu subaa boo bëggee wax ñu ne parti bi nee na man sama yoon newul ci parti bi dugguma parti Pastef nekkuñu ma ci parti kenn xam nga ban parti laa nekk Ousmane Sonko mooy parti bi pour man mooy sama parti ci moom laa ne ba géej gi fet te kenn mënuma cee génn te kenn mënu waru cee génnee keneen
man moom ku ma jéem a génnee ci le président Ousmane Sonko di nga am lu la doy caq ak jara Naby Vision bu ko kenn jéem te bu ko kenn def mais waa jële ji doon waxal fexey leen ba ngeen lijjante ko ba mu ñëwaat